am na ci koo xam ne nii nag sama maara la sama xarit la ay jamonoy jafe-jafe yi moom su ma ko masaan woo mu jot ma xam naa saani mu xeer sax mais dama koy yóbbante muy sëñ Abdou Mbacke waaye maa ngi koy dolli tàllal loxo fi mu toll nii moom jot ko jafe na lool ci ñun moom sëñ Abdou ñoom Cheikh Thioro ñoom ñëpp ba ci Babacar Ndiaye maître Babacar Ndiaye ñoom ñëpp vraiment jot ci ñoom jafe na jamono ji xam naa nag liggéey bee tar mais jàpp ma ne ñun li fal Pastef nga xam ne ñii damm nañ ñii dee nañ ñii seen i entreprise tëj nañ ñii yàqal nañ leen man jàpp ma ne nit dina ci falu rek fay sa téléphone wala nit dina ci fay falu di jafe man jàpp ma ne loolu ñoom mi ngi seen xel damay jàpp ne xëy na liggéey bee leen tënk waaye nag nañu bàyyi xel ña leen doon jot xam ne ñun jotuñu leen pour ñaan leen waaye dañ leen di jot pour di waxtaan ak ñoom mën naa am xëy na mën naa ñoom luñ gisut luñ leen war a wax wala foo xam ne nii ñun war nañ faa am dara ci loo xam ne nii partenariat lay doon wala collaboration lay doon boo xam ne ni dañuy liggéey ak ñoom ci wàllu publicité ñu dolli ñu ci xalaat wala ñu ne nangam parce que ñoom ndegam ba dara doonul dara nga xam ne dafa metti woon ci ñun metti ci ñoom dañ daan déggante ñun ñu teg ci axe wala ñu leen di teg ci axe kon nag nañuy fexe buñ leen wooyee ñu jot leen ak ñeneen nag parce que man yenn saa yi ma toog nit mu ne bari na ñoo xam ne nii directeur yoo xam ne kenn mënatu leen jot loolu nag mooy waral suñ demee ba mënatu leen jot nag ñeneen ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi ne di wut réew mi ñu mën leen a jot mooy waral ñenn ñi doxe neneen te loolu nag jaru ko ndax toogaay bi dëgër goo xam ne nii jar na yenn yi kon maa ngi leen di ñaanal seen toogaay gën a dëgër donte sax dëgërul loolu wax la rek mais ay jàmbaar lañ te it am nañ yéene te ñu ngi séntu ne li ñu digoon askan wi dinañ ko def waaye daal nañu bàyyi xel ne ñoom bi ñuy jot ku mel ne tey Modou Diop lu ne daj na ko ci ku mel ne Ibrahima Diop lu ne yàqule na ci ñun mënuñu la wax ñaata caméra lañ yàqule mënuñu wax ñaata lan ñu yàqal mënuñu wax suñu compte yi mënuñu wax leneen mënuñu wax sax ku dem ba boo envoyé wéef sax du jàll ak yeneen te li may wax ni Mbaye Seck mi nga xam ne bi dafa nekk fii ci Pastef xam na ci dara ak ñeneen ak ñeneen kon nag loolu lañ ci bàyyi xel te xam ne am na wax bu Cheikh Bara Ndiaye waxoon mooy gars yi bu ñuy jaaraat ci presse bi la ñuy jaar loolu Cheikh Bara wax na ko xëy na ñan doon corrompre peut-être xëy na ñooñu mën nañoo continuer ñu jaar ci ñoom mais ñi nga xam ne ñoom ñoo diiñ ñu leen di xeex di leen tëj di leen xorñañal di leen xañ ay publicité man jàpp ma ne ñooñu dinañ jaar ci ñoom loolu nag bokk na ci li koy dàq mooy état bi gën a laamisoo digganteem ak presse bi wala digganteem ak nit ñi nga xam ne nii xam ne ni nit ñu set lañ te yor seen organe ci misaal tey ku tagg sa bopp xëy na doo jum mais li may wax mooy dëgg tey organe mel ne Baol Média nga xam ne boo fi ñëwoon tey lépp loo xam ne nii alal mayuñu ko xalaatañu ko may tey misaal tey bu ma xoolee ne sama alimentation bi def na nangam wala sama cirque def na nangam wala sama kappa def na nangam wala sama jot def na nangam damay toog xalaat naka laay mën a def ba am joddu wala naka laay mën a def ba am kappa wala naka laay mën a def ba am transport pour changer sama alimentation ñooñu moom kenn du ne entreprise bu setut la ñooñu moom ñëpp xam nañ ne entreprise bu set la ndax nit a ko kere ci ay xalaat Baol Média dañ ko kere ci ay xalaat te loolu am na fi ñeneen ñu mel noonu kon ñooñu nag ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne suñu àndee ak ñoom yu bari dana ki nañ jéem a lëkkaloo ak ñoom ñu jubal jubbanti doxal comme ñoom ni ñu koy waxee mais nag politicien dafa am benn cat mooy la ko sori woon te amalu ko njariñ bu faloo loolu lay fexe mu jege ko mais la ko jege woon muy ànd ak moom di xeex ñaare loolu du ko jege da koy sori